yàllaaw yu yàlla woonaal yaa raxmaan yow mi xéwala kon bépp bi nit ci àdduna yaa rahim tey ajiram ko lu sopp ci àllaaxira yaa maliku tey buur yaa xuduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow mi aji terale ji te yow yaa ki ma taral mu ne ko waxabtali may nga ma suux sama laaj wama may nga ma loo xam ne faaxa kaw na almuraad sama namel sama xememte bi la xtiraadin ci lu dul gaarlu wa jaloota te wuññil nga muril nga lii ñal ma almaraat muy sama yoon wu jub mu ne suñu borom sëli yàlla nga dolli xol salaatoon dolli xol goo xam ne tashadu dana seede ba faw bi salaahin sama texe lii ñeel ma waaye bi salaam yi naan kook sëlmal goo xam ne moom it ba tey yasadu dana seede ba faw bi salaahin sama mbaax mu ne salaatu ga la si na nga ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne kafayta nii yaa ma fegal àlla ayn ka ñu rëbb ko muy iblis laxmatullaahi alayhi bii ci darajaam yaa ma fegal wama ak lépp loo xam ne lam tar dafa gërëmaloo ma ko yow yàlla lii ñeel ma yaa mu heen yow mi nga xam ne yaay aji dimbalee ji Seydina mooy suñu sang Muhammad turam mooy Muhammad wala ali salaatu nañ ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak saabaam yëpp fi laali fii cëduna wal maali ak delluwaay ba te muy ëllëg yowal xiyam mu ne suñu borom wasaat na nga seedeel bi sukur yi sama cant gi nga xam ne moom lay cant la ko jëm si ci yow fii sal yow mi ci bii bis nag ma ko seedal boo box doo ak gannaaw tey ji sax yaa man yow mi nga xam ne xamaa xaar nga ma xañ law mi walis ya daange moo tax mu ne aw saltu li jox nga ma laqanta ni sanga ma fasarta li fiiril nga ma tabarkam mooy leeralal nga ma ko te laa saka déetug sikk fii maa la nga xam ne juttali yaa ma ko tabe min on laak mu bàyyi ko ci sa tabe gi sa kawe gi maanaam kawe gi nga kawe allantali nooyalal nga ma bilaa asan ci luru benn lor waaye faraxtali bégloo nga ma ba tey layantali nooyalal nga ma akramtani teral nga ma maddaxtani tagg nga ma maddata tëbbu nga lii ñeel ma yasarta yombalal nga lii ñeel ma malakta ni moom loo nga ma waaye maxawta far nga maa lépp loo xam ne yu suuf ni dara mën a xari waaye nag makkante ni dëkkal nga ma waaye asib dàq nga bii ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàqal nga ma ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag wajut maa ngi la ñaan nga tabe mooy nga may lii ñeel ma bi xes ma ci ak kaaraange te muy ak ñoŋ nag ma ko defal mooy nag ma ko may waaye wa mudda na nga tàllal lii ñeel ma xayran ay yiw nag ma tàllalal yiw yi jox ma ko fi xëyri saddama ci lurul benn naqar waaye ak ci liya mooy saxalal nga ma mooy desalal nga ma almul ko nguur waaye wasaliya maa ngi lay ñaan nga julli ane jëlee ci man mu mel ni maa ko def musliman mbir moom ngay aju dolli wula ala nabi ci kii nga xam ne ci kaw kii nga xam ne yaa ko dee ba noppi yónni ko waaye wakkun yàlla na nga nekkal liyaa ñeel ma Sëriñ Tuubaa ba tey mi ngi ne yàllaaw yow yàlla woo naa la yaa raxmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mi néef ci àdduna yaa rahimu tey ajiram ko la soob ci àllaaxira yaa maliku yow muy buur yaa xuduusu tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow muy aji terale ji te yow yaa ki ma teral mu ne ko analta ni may nga ma fawsan ak texe ak tuufu walubban ak xel xaasima aji musal nga ma mi man yura may gis fii abadan ci luy sax ba faw muqaasima koo xam ne aji xulóonte la ak man mu ne sali yàlla nga julli ba tey salaatan dolli xéwal goo xam ne laa tasaalu du dañ mukk fatiha di aji hubbi abwaaba janaatin buntu aljana yëpp te mooy juróom-ñetti buntu yëpp lanaa ñeelu ñun jullit ñëpp bil fatiha na nga ko def ci barkeb saar wi di fatiha waaye mu ne maa salaami naandu koog sëlmal goo xam ne saarifin aji wëlbati la moom sëlmal gi li xëyri naa mu jëm ci ko dul ñun abwaaba niiraanin buntu safara yëpp muy juróom-ñaari buntu yëpp moo tax mu ne wa yuqiita jëmmi salaam goog dana saxal mooy dana desal xëyri naa sunu yiw mu ne ala la ci na ko sotti ci kaw yonente bi nga xam ne wahabtali yow yàlla yaay ki ma may alkitaaba téere bi di alquran bii ci darja moom yonente bi kama kafaaniye comme ni ki nga xam ne noonu nga ma fegalee alxitaaba yeddaage sayidna mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fii laali fii ci àdduna wal ma ali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yomal xiyaam mu ne sunu borom waxab na nga may lii ñal ma bii ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam alasi laa la nga xam ne kuntu nekkoon naa aroom di ko sàkk minal mun naa ci ay xéewal nag ma ko may bilaa xanaa in ci luru benn coono yaa karim yow yàlla mi aji tedd ji mu ne wa xayri aafin ci luru benn gàkk-gàkk di ci dugg wa xayri kadirin ci luru benn nëx-nëx di ci dugg waaye waliiku na nga ma nekkal bil bisiri ci mbég yaa sal xadri yow yàlla mi nga xam ne yaay borom dogal yi mu ne yow suñu borom waxaab na nga may lie ñeel ma maaloo xam ne laa yuraa maanaam du ko gis mukk li xayri ñeel ku dun man nang ma ko may fii laahi ci yow fii laahi ci yow yàlla wa sikri ak sa téere bi di alquran wa usni xëy ak ki nga xam ne mooy borom nopp bi te mooy yonent bi mu ne allaahu yàlla sala yàlla nga julli ali ci kaw moom yonent bi taslimin ko ànd ko sa dolli góolu fii ali ànd ko waa këram ñëw wa sax bi ak saabaam yi nga xam ne mu tagg leen sawil olomi ñi nga xam ne borom xam-xam lañ sëriñ bi ne yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna yaa rahimu yow mi nga xam ne yaay aj yërëm ku lu soob ci alaxira yaa maliku yow muy buur yaa xudduusu tey sellaa kon bi yaa mukrimi yaa yow mi nga xam ne yow yaay aji terale ji te yow yaay ki ma teral sëriñ bi ne yow yàlla nabaxte ni yee nga ma tan bii ha saakirin yeewu teg koo xam ne aji sant la waaye alim aji xam la lu tax muy sant ngir lan lu ko yàlla jox xel moo tax mu xam ne sant yàlla rek ko war baaxin
saxalal nga bàq yow mi nga xam ne yow yaay ki fee des yow yàlla xaada na nga womat ilee jëmee ci man a nafa njëriñ yëpp waaye nag bi xoloom ànd ko mboolem fànn xam-xam yi moo tax mu ne ko xalee warlu naa la ko jëm si yow asukuru ak cant min sax baana ci weeru sax baan waxabloo ak lu jiitu weeru sax baan wa bax doo ak gannaawam sax xurbaana ci ak jaamu lépp mu ne yow suñu borom sali yàlla nga dooli xel salaatam dooli xel goo xam ne tuqoodu dana womatal lii ñeel ma darka ma jot mboolem lépp loo xam ne xafaati ne rawat na ma waaye tam la u na nga feesal tepp xal bi sama bit xol xikama ay xam-xamu xikam de moo tax mu ne ma salaamin salaatu ko ne ànd ko salmal goo xam ne moom jëbi salaam gi jaasimin aji bijj la mooy ñoddil la lii ñeel ma man Serigne Touba barakaat barke maa te la nga xam ne ixtata yaa ko tànnal lii ñeel ma dana ma ci defal barke waaye jëmi salaam googu ba tey tukkiinu dana jàppandal alxarakaat samay yëngatu mooy dana dëgëral samay xarakaat mooy dana jàppandal samay xarakaat wa sakanaati ak samay dal yëpp dana leen jàppandal ak bara ridwaani gën caa màgg sa ngërëm biraata sal suluñ ci lulu benn rëngërëngi wala xodduwaani du caagin ak noonal de mu ne salaatu salaam bi ànd la si na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne tasuroo da koy bégloo ba faw ayaat yi sama dund waqutta te maa ngi li ñaan nga womatal lii ñal ma al ayaat yi aaya alquran yi bi jaayi ci darja moom yonent bi salaay sam ne sayidina kooku mooy sunu sang bi muhammadin turo mooy muhammad wala ali salaatu bi ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak sahabaam ya fil haali fii ci biir aduna wala ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal qiyaama mun yow sunu borom waxab maa ngi li ñaan nga may lii ñeel ma al yow ma tey ji la daa haadaati fa samay haada wa bax doo ak gannaaw tey ji mawaahiba saadaati may sang yëpp nanga ma ko may